suba waaye may ma bii rek la baal ba suba kay baal ba. waa léegi looy musal waa Yelli TV. ah wóor na sóorara bi laa la wóor na sóorara bi laa baal ba suba. waaw musalal dara Yelli TV rek. bu subaa Yelli TV dinañ kontaan. waaw waaw parce que waa Yelli TV dañ fay nekk ñu nekkal fi kon dañ fay war a nekkale. baal ba suba. yow daal suba nga ko bëgg a kal. suba la affaire bi man adatama dinaa fa joué. nga ni ñaari dof yi dañ leen faj ba nu daan. benn dof bi dafa dem. takkub seretam dem jënd ñaari saako suukar dem ni day suukar géej gi ni ko ci géej gi suteet daal di jël baaraam bi capp ñam géej gi saf sàpp xorom mu dëpp di jooy métti na moromu dof bi taseeg moromu dof ko waaye sa jooyu métti yi lan la mu ne ko dama suukar géej ga safut moromu dof bi ne ko danga ko yëngalu yaa ko yëngalu ñu ne ñoom ñaar ku ci gën a tane kon daal loolu ngay de waa Yelli TV teg seen loxo fii. waaw nan teg foofu seen loxo. ba suba. waaw kon bu subaa di nga xar kër gi. suba duma ko xar waaye dina am na ma fa def. parce que bu ma xaree gaa du am fu nu toog.